salaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel sur la télévision DMTV tey ci 31 décembre ñu nekk fii ci Bargny quartier Ndiaga Samb ñëw fekk si li nga xamante ni MJKS di mouvement des jeunes cadres du Sénégal ñu ngi koy amal ci gox bile tey nag di bés bu spécial comme ni nga ko déggee rek 31 décembre ñu ngi koy féetee ci anam bu ne waaye ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy mouvement des jeunes cadres du Sénégal taxawaay bi c'est pas la première fois at mu jot nii lañ koy àndee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy cellules yu nekk ci réew mi fépp foo xamante ni rek cellule ma nga fa ñëw nga ngir fekkee si bés bi waaye ànd ko ak ñoom naka noonu nag ki nga xamante ni moom mooy Serigne bu Mouhamed Kounta ibnu Baye Bou moom it macha allah mu ñëw fii waaye ñëw fi ci ndigalu xalif général des Khadres Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta ngir jottali message bi nga xamante ni Serigne bi yónni na ko ci taalibe yi naka noonu it ki nga xamante ni moom mooy maire bu Bargny di monsieur Djibril Faye ñëw na fi moom tam waaye dem na ca kanamu sëriñ ba daal di koy ziar jotale ay kàddoom sëriñ bi tamit ba mu paree ñaaxaat na ko dénk ko ñi nga xamante ni ñooy njaboot gi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Bargny mu mel ni daal message bu am solo la ñu lancé waaye naka noonu it moom ki nga xamante ni moom mooy sëriñ Mouhamed Kounta ibnu Baye Bou di xalifa Baye Bou moom la xalif général des Khadres Mame Bou Sidi Mokhtar Kounta yabal fii ci Bargny quartier Ndiaga Samb message bi mu jàllale daal mooy ki nga xamante ni moom mooy xalif général des Khadres nee na nañuy saxoo baatu laa ilaha illallah te it di tudd yàlla fu nu toll tey muslu ci seytaane moom it loolu la leen jox rek ci message bis bi nag tey dañu ko duppee ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Al Becaye Taaw ñu koy wax Cheikh Al Becaye Taaw borom Ndiassane moom la ñu dara jàlle bis bi ñu ànd ak une forte délégation ngir ñëw ci bés bi le ngir fekk si bés bu sell bi suñu sëriñ Baye Bou Mouhamed Kounta tey mu ngi si jotaay bi ku mel ni masala maire itam mu ngi fi bu ko defee dañoo jox ki nga xam ne mooy délégué de quartier bi di Cheikh Aliou Paye mu tijji jotaay bi dalal ay gënam. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci muhammadun sallallahu alayhi wa sallam di nuyu kilifa yi fi teew yëpp mën naa am sax sunu limee ma nees naa juum waaye nu ngi commencé si Ahmed mi nga xamante ne mooy diggalu caxa bi nu ngi koy nuyu di ko ziara waa kër Cheikh Al Becaye yi nga xamante ne ñëw nañ fi di ziara it imam bi nga xamante ne ànd na ak ñoom taftal ci nag monsieur le maire de la ville de Bargny ak ñi nga xamante ne ay conseillers lañu te ànd ak moom ak ni nga xamante ne ay notable ak imam yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen dalal si jàmm yàlla na yàlla defal nu jàmm defal nu sutura sunu xale yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla ndax bés bi mënoon naa demee naneen waaye demewul naneen nii la demee bon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. di sant yàlla sunu boroom moom mi nga xam ne ni moo nu kàttanal ba yàlla dogal ñu mën a téye bés bu sell bi di nuyu imaamu Ndiaga Samb di nuyu délégué de quartier mi bàyyi kaddu gi di nuyu président de conseil quartier bi di nuyu jaraaf El Hadji Moussa Ndione Cheikh nee na soo gisee mu jiital ñooñu dafa bëgg rek ñu dooleel ko ñu dalal sëriñ bi sëriñ Mouhamed Kounta nee na daanaka bi ñu ñëwee sànq fekk nañu ko kër Cheikh Arouna Ndoye waxtaan fa waxtaan wu yaatu sàkku ñaan ñii nga xam ne ñoom la ñu tudde bés bi muy njabootu Cheikh Al Becaye monsieur le maire nee na mu ngi leen di dalal nee na di dalal bépp gan bu fi rot si waaye nee na di nuyu njabootu jamaa bi yépp bii nga xam ne moo nekk ci Bargny ak bépp cellule boo xam ne nii mu ngi ci Sénégal moom nee na dafi ñëw gannaaw bi ñu dalalee sëriñ bi di dalal délégation bi fi rot si mu ñëw fi it ngir feddali kóllëre
ak njaboot gi ndax njaboot gi fi nekk yépp yàlla def na ñu nekk meeru dëkk bi te it ñu nekk seen njaboot bu ñu amee bés yu mel nii rafet na ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk dëkk bi ñu ñëw ànd fekk ñoom ngir gunge leen si di wax ne bés bi dafa nekk bés boo xam ni lu bari dasee xew te it nii ñu tënki xale yi tënki ko njaboot gi si wàllu diine nee na loolu dafa am solo ndax nee na ñoom amuñu lu ëpp diine si àddina bi ndax moom lañu war a taxawe fii te àddina te it moo ñu war a leeral ëllëg suñu wéetalu boroom nee na ëllëg ak si biir ba ñu mën a jot ngërëmam nee na di sàkku si sëriñ bi mu yokk ñaan si dëkk bi ndax jafe-jafe yu bari na rawatina nawet bii nga xam ne ni moo weesu géej gi ak mu jot mu yàq ay kër yu bari géej gi yaakaar yi nga xam ne ni moom la lébu yi am si géej gi la ne daanaka melul ni mu waroon a mel ci at yi paase nee na ñu sàkku ñaan it ba nga xam ne géej gi la ci daan am si sutura ak si teraanga suñu borom delloo si ñu ko jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy am at mu jot yàlla def mu yem fi ba beneen yoon ñu bañ a am benn jafe-jafe amiin waaye nee nu xam ni lii nga xam ne mooy suñu taxawaay ñu ngi si ba léegi nee na ma suñu teg seen tànk ndax fii nee na suñu mbokk rekk fi ne moo xam mu nekk suñuy yaay moo xam mu nekk suñuy maam moo xam mu nekk suñuy mag moo xam mu nekk suñuy rak nee na amuñu lu ëpp quartier bii mooy quartier Ndiaga Samb ndax nee na ay mbokkam yëpp daanaka fii la ñu ne daanaka démb la jot benn lettre boo xam ne chef de cabinet bu ministre de l'environnement moo ko yónnee am ay visite yu mu war a def bari bokk na si yii nga xam ne war na leen a seet si mooy la 6 si ngoon war na ñëw bari pour xool jafe-jafe yi fi am nga xam ne moom la ñuy dund at mu jot te yaakaar na ni su fekkente ni changement amut si diggante bi nee na dinañ ko confirmer te it su boobaa daañu ànd ak moom mu xool li fi ne ñaan yàlla it bu xoolee mu bañ a yem si xool rek waaye mu xool ba pare jëf nee na loolu la ñu gën a soxla nee na kàddu yooyu rek la amoon lu mu si yëkkati nee na bu ñu tolloo foofu bu ñu confirmé danañu informer chef de quartier Minam bu Ndiaga Samb bu Njanj bu Ngunu ak Ngunu Njaay ak Góor Julankar nee na ñooñu ñoo war a dalal ministre bi bu fa waree ñëw incha allah nee na di sàkkuwaat ñaan si Alaaji Amet nee na ngeen ñaanal leen bu baax yaakaar bi bari ñaan ba wóolu leen ba teg leen si bopp dëkk bi nee na yàlla bu yaakaar tas leen yal na yàlla dolli fi jàmm si Bargny ak si Sénégal gépp ndax jàmm rek lu mu mën a liggéeyee yomb na yàlla yal na ko yàlla yombalal jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah لمن سبق نصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق حدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على سيدنا محمد
mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamed ibn Cheikh Mouhamed Kunta Baybu moom ak ahlul kunteew bu teew ci biir tant bi rek mu di leen jooyalit nuyoo xalifa général Qadriya di Cheikh bu Sidi Muxtaar Kunta aydahu llahu wa nasra di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram. sëriñ bi wax ni mu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yàlla baaxee nu fekkee woon ko daaw taxawoon ca taxawaay bu rafet ren yàlla suñ borom baaxewaat nu fekkewaat ko ñu ngi ñaan yàlla nu yàlla may ñu yàgg ko fekkee ay at yu baree bari te fa tabaarakallahu at mu ñëw rek dàq moroomam waaye di ubbee nuyoo boo xam ni daf koy jël teg ko ci ki nga xam ni mooy meeru Bargny di kilifa gi nga xam ni administration bi fi nekk yépp moo leen yilif mu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jottali nuyoo xalifa bi di nuyu it Cheikh Aliou Pouy délégué de quartier bu Ndiaga Samb fa tabaarakallahu nuyu it Cheikh Moussa Ciss mi nga xam ni mooy président fédération bi nuyu it Cheikh Jaraf Ndion fa tabaarakallahu ak bépp mag boo xam ne rek mbaa ngay cheikh te teew ci biir jotaay bi nuyu ci soxna it Cheikh Ndey Mbeng ak Cheikh Yaasin Thioune fa tabaarakallahu ñu yóbbul ko yépp waaye di nuyu al jamaatul islamiya al mutamassikatu bi tariqati al qadriya wa tastadiyu bil anwaari xalifati Cheikh Abou Mouhamed Kunta yi sant yàlla bu baax a baax ay tànkam fii day du lenn lu dul mottali kóllëre gi nga xam ni jamaa bi seqoon na ko ak way juram Cheikh Abou Mouhamed Kunta al Maghruf bi Baybu waaye mu am mbégte mu réeree ci bi muy ñëw kilifaam di xalifa bi Cheikh bu Sidi Muxtaar yónnee ci moom ni ko kat dama bëggoon nga wuutuma fële ca Bargny sëriñ bi nee na loolu rëy ci moom lool ndaxte Njaasaan gën a dëkk fa tabaarakallahu bu ko xalifa bi tànnee yabal ko fii mu feggoog loo xam ni bëggoon na caa ñëw loolu nekk mbégte mu réeree ci moom kon yéen jamaa bi nga xam ni yéen a xewle sëriñ bi nee na mu ngi leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet boo xam ni am ngeen ko ci tariqatul qadriya waaye am ngeen ko jëmale ko ci ahlul kunteew ci bis bu nu mën a xewle ci seenu pasteef waaye ci seenu njàmbaar ci seenu ràññee boo xamante ni ràññee leen ko tey lii ngeen def nii wax na ko léegi monsieur le maire ni ko alhamdulillahi rabbil alamin lii mooy tariqatul qadriya yar seen njaboot tënk leen ci li nga xam ni moo neex yàlla rek ndaxte bis bi ku ko xam-xam ni baaxoowul woon ca jamono yu jëkk ya daan ko gisee nii waaye fa tabarakallahu tariqatul qadriya tey bu weeru décembre tero nga dem muy Ndaayaan muy Bargny di ci nekk ay dëkk yoo xam ni seen taxawaay buy mandargaal jotaayu lislaam la ci màggal guddik yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara gënu ci nag lu di zikkar baatu yàlla di ko tudd ca kaw di ko màggal ci jamono boo xam ni ñeneen ñu ngi ci leneen loo xam ni neexul yàlla kon gëm nañu ni ñun ci li ñu nekk nii mooy li neex yàlla yal na ko yàlla gërëm mu dëppoog bëgg-bëggu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndaxte dara dafa gënul dundal li nga xam ni moom la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi te mag ñu baax ñi sëriñ bi nee na bi ñu yëgee nii dara mënu la yóbbu nit ci yàlla ci lañu moy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam te moy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy topp sunnaam waaye di zikkar baatu yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di soññ ci loolu ngeen bàyyi ko xel ngeen sax ci jàng alquran
waaye sax ci di julli ci yonent bi lu baree bari. yonent bi wax na ni ku julli ci man benn yoon ma julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci man téeméeri yoon ma julli ci yow junni yoon te ku ma julli ci yow junni yoon sa yàpp yaram xaraamal na safara. yal nañ ko suñu borom defal damay ñu ak dégg ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. waaye di ñëw ba tey ñi nga xam ni ñooy njabootu boppam mooy ñoom muy waa kër Cheikh Al Bekkay taaw borom Njaasaan fa tabarakallahu wax na ko li ba ñu yegsee doon ko ziyaara doon ko nuyu ak seen kilifa muy Cheikh Sidi Yaxya mu xamal leen ni leen bis bii day da ngeen a sawar lool ak xarte bu ngeen am ci mam Cheikh Al Bekkay waaye ëppale wu leen ma ci ndaxte man yàlla dogal na doom laa te yéen ay sët ngeen fa tabarakallahu sëriñ bi bég ci bu baax a baax ci ni ngeen ñëwee loola day firndeel rek ni fonk ngeen seen waajur woowu nga xam ni bari ñi am nañu cofeel goo xam ni donte gisuñu ko bëgg koo delloo njukkal pour ñu wax ñu kan mooy mam Cheikh Al Bekkay loolu la sëriñ bi din ci biir wax ñu njàmbaaram ak ki mu doonoon ba bi ñuy wuutu waajuram amoon na fa ay taalibe yu mag a mag yu fa nekkoon waaye njàmbaaram ak taxawaayam bu rafet moo tax mu indi Njaasaan fii mu ko indi téye na ay rakkam uuf na leen mat na leen waajur ña ca waroon a jàngi yóbbu na leen ñu jàngi ña ca waroon samp kër sampal na leen i kër ña ca waroon yor daara sampal na leen i daara kon li ñu naan taaw bu baaxee rek ñëpp bu baax looloo waral waajuram Cheikh bu Mouhamed Kunta Baye bu bi mu dundul ak Cheikh Al Bekkay ba man koo tarbiya mu ne naa jël doomam bu ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaar yóbbu ko ceriyaat nekk fa ak moom yàlla ci borom bi dogal ci dogalu boppam mu génne fa àdduna ndaw mu denc ko ci buntu këram ngir di ko xoolee maam Cheikh Al Bekkay taawam boobu moom la dippee El Hadji Sidi Muxtaar Kunta taawam moom Baye bu loolu yépp cofeel la goo xam ni njàngale mag ñi sëriñ bi doon wax léegi ci biir ni mag ñi fa tabarakallahu seen lépp dafa rafet kon ñun waruñu fee bàyyi ñuy am lenn loo xam ni war nañ koo xajamal ci sunu bi diggante kon sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax ci nii ngeen ñëwee ndaxte wan ngeen Bargny kat ni leen Njaasaan ku ngeen fa mën a tuddee rek ñépp ngeen ko tuddee bu ngeen tuddee maam Cheikh Al Bekkay rek njabootu Cheikh bu Mouhamed Kunta muy taalube muy sëriñ ñépp ngeen ko tuddee fa tabarakallahu dafa fekk ni ñépp dañ mënta ñëw faw mu am ñu leen fi wuutu loola waral ñu tànn ñii rek indi leen waaye maam Cheikh Al Bekkay buñ ko waxee Njaasaan gépp ñoo waroon a jóg yëpp nañu ni xalif bi ci boppam bu mënoon a def déplacement moom ci boppam mooy ñëw présider jotaay bi kon loolu mooy li nga xam ni sëriñ bi waxoon na ni nañ ko ubbee waaye di leen fàttali seen bisu bopp muy ziyaara ceriyaat Saragati muy tombeek le 10 janvier incha allahu rabbi muy bis boo xam ni seen bis la ca na mu leen ko waxee woon rek ni leen daal la waajuram daan def digganteem ak yéen na mu leen daan xaare noonu la leen di xaare kon mu ngi ci woo ñëpp di ci woo monsieur le maire di la ko yëgal bu baax a baax ni mu la ko waxee ci biir nee na mu ngi lay dénk di la dénkaat njaboot gi nga xamante ni njaboot bu Mouhamed lañu nga xam ni ndaw ñii day ku leen taxaw moom xalif bi moom nga jàppale kon nag mu ngi lay dénk nga fonkal leen njabootam gi te taxawu leen wax na ko ci biir ni ko monsieur le maire ku nu taxawu la ci bis yi ñuy am waaye yemale wuñ ko ci Bargny rek bu ñu fay jógee di dem Njaasaan bu ñuy dem ceriyaat bu ñuy dem ndànk bu ñuy mën a dem ci beneen jotaayu ahlul kuntiw monsieur le maire saa su ne mu ñuy gunge kon taxawaay boobu yal na suñu borom dëgëral la yaakaar bi Bargny am ci yow ba dénk la yàlla boo mujjee puso bi mu réer yal na suñu borom sàmmal la ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee ñun ñëpp rek ñu déglu kàddu yi nga xam ni moom la Serigne Mouhamed jëlee ci xalifa bi pour jotali ko njaboot gi soo ko ñaan nag
ñu jéggal ko mu mën a yiweeku bàyyi fi njaboot gi nga xam ni wax na leen ko léegi ni leen budul woon ak toogaay bu yàgg ay la yéen damay toog ba lépp jeex waaye kenn ku ci ne xam na ni ku sañ ko bañ sañ a nangu waaye wéram mayetu ko muy toog toogaay bu yàgg bi nii sëriñ bi nee na it ngeen bal ko xaq waaye mënul ñëw Bargny ba dem te du ziyaara Cheikh Assane Boye Gueye bu mënoon sànq yónnee na fa sax waaye dana fekk mu fatu loolu moo tax waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla suñ borom mi ko teg li mu ko teg yàlla na ko suñ borom teggil yàlla na ko yàlla wéral yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla delloo mu mën a doxi jiwaat ay soxlaam ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëriñ bi nee na mu ngi ubbee kàddoom ci bismillahi rahmaani rahim nee na gannaaw ba nu sante yàlla subhaanahu wa taala nee na julli ci yonent bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu sëriñ bi nee na mu ngi nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci jotaay bi muy mag ñi muy ndaw ñi muy soxna yi fa tabaarakallahu képp koo xam ne yaa ngi ci jotaay bi rek sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu sëriñ bi nee na mu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na yàlla dimbali sëriñ bi nee na mu ngi nuyu it ki nga xam ni moom la fi yàlla teg tey muy monsieur le maire sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal yàlla la suñu borom jàppale nee na waxoon na ko ak yow léegi ci biir néeg bi ni la njaboot gii day sa njaboot lanu loo man ci ñoom ci lu rafet ak lu baax nee na fa tabaarakallahu mu ngi koy sàkku ci yow nga jëflante ko ak ñoom nee na mu ngi ñaan loolu nag ci barke kilifaam di xalif général Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kounta nee na Cheikh Bou Sidi Mokhtar moo ko yónni nee na mu ngi ñaan yàlla na ko suñ borom yàggal ci sunu kanam yàlla na suñ borom dolli ko sutura nee na fa tabaarakallahu mooy sunu kilifa ca Njaasaan gee ñu bawoo nee na fa tabaarakallahu yàlla dogal na it tey ci xilaaf ak maam Cheikh Bounama moom la yàlla dogal muy sunu kilifa fii ci Sénégal mu ngi ñaan yal na yàlla defal Cheikh Bou Sidi Mokhtar gudd fan ak wér gu yaram nee na Cheikh Bou Sidi Mokhtar nee na nanu sax ci topp yàlla sunu borom subhanahu wa taala nee na nanu saxoo laa ilaha illa allah nee na laa ilaha illa allah nee na nañ ci boole di julli nag nee na te lépp lu ñuy def rek na fekk muy dëgg ci ñun nee na nanu bokk nag di muslu ci seytaane lu baree bari muslu ci musiba yi ak balaa yi tey ñaan yàlla su borom mu defal ñu jàmm ak salaam nee na fa tabaarakallahu jàmm daal mooy lépp nee na képp koo xam ni yàlla may na la jàmm nee na su boobaa di nga mucc ci keñaan di nga mucc ci soxor di nga mucc ci rëy fa tabaarakallahu di nga mucc ci lu baree baree bari ci lépp loo xam ni rek terey suñu borom la mu ngi ñaan yàlla suñu borom yal na lu ko yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen waa Bargny nag sëriñ bi nee na mënu leen fay nee na ahlul kuntiw yépp bu nu booloo woon mënuñu leen a fay nee na fa tabaarakallahu seen lépp seen doole seeni pexe seen man-man ak seen lépp fa tabaarakallahu jël ngeen ko jox ngeen ko ahlul kuntiw yal na leen suñu borom fay nag yal na nu suñu borom may gudd fan ak wér gu yaram nee na ni ko meer waxe nee na yàlla rek moo fi ne nee na kilifa gii leen yàlla booleel day ku gëm suñu borom la
ndax fa tabaarakallahu wax na ko ni ko di fa tabaarakallahu te dina dem ndànk dina dem buyat fa tabaarakallahu te jotaay yooyu muy fekki dara yóbbu ko fa lu dul taataan lislaam képp nag nee na te fa tabaarakallahu am na fa ay xarit yal na ko suñ borom gën a dooleel te jàppale ko nee na maa ngi tuub bu baax a baax ci man mi doon wax la sëriñ bi waaye nee na rakkam Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi fi ak sëriñ Boona mi nga xam ni rakkam la ñoom ñaar ci ay rakk ñoo ko gunge ànd ak moom bàyyee ko ba Njaasaan sëriñ bi loolu man la maa ngi koy jéggalu bu baax a baax nee na mu ngi ñaanal rakkam yooyu yal na leen suñ borom taxaw te jàppale leen nee na sëriñ Bamba bu ngeen dalloo nga nuyul ko Cheikh Sidi Mouhamed bu baax a baax a baax nee na Cheikh Sidi Mouhamed na ngeen xam ni moom mooy borom Bargny nee na fa tabaarakallahu Cheikh Sidi Mouhamed mag ñi ñoo ko fi teg nee na sa wayjur teg na ko fi nee na wayjuram Cheikh bu Mouhamed Kunta teg na ko fi nee na fa tabaarakallahu Cheikh Sidi Mouhamed taxaw taxawaay bu rafet ba yàlla dogal li mu dogal waaye mu ngi koy ñaanal suñu borom yàlla na yu wér mu ngi koy ñaanal yàlla mu dolli ak wéram nee na mu ngi nuyu Cheikh Sidi Mouhamed mu sëñ Abdou Bekay mii toog nii ci wetam mu ngi ñaanal Cheikh Sidi Mouhamed yàlla suñu borom dëgëral ko te taxawu ko yokk ko jàppale di nuyu Cheikh Sidi Ayem sëriñ Mouhamed Bekay di nuyu sëriñ Mouhamed bu Cheikh Khalifa Bekay di ñaanal mboolem ku nu àndal rek yàlla na leen suñu borom jàppale nee na ngeen xam ni ñi ngeen àndal ñépp nee na sëriñ bi nee na kenn ku ci ne mu ngi lay nuyu kenn ku ci ne mu ngi lay ziyaara di ñaan yàlla suñu borom mu dolli ñu jàmm nee na kàddu yi meer joyal léegi wax ko jëmale ko ci géej gi nee na géej gi nee na xéewalu suñu borom rekk moo ci ne mu ngi ñaan yàlla ci xéewal googu suñu borom dimbali ñu ci ñun ñépp ñu mën a jariñu ci xéewal googu di bawoo ci biir géej gi te nee na loolu rekk moo tax nag yàlla sàkk géej gi nee na sàkkul géej gi lu dul ngir ay jaamam te comme ay jaamam soxla nañu ko lool ne bëgg nañu ko loolit ñu ngi ñaan yàlla sunu boroom ci kartanam ak ci mbaaxam ak yërmandeem fa tabaarakallahu mu ngi ñaan daal sëriñ bi nee na mu ngi ñaan yàlla nu yàlla yokkal xéewal gi ci géeju Bargny ak géej yépp nag ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na mu ngi ñaan yàlla suñu borom mu dolli ñu jàmm ak sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf fa tabaarakallahu wax na ko léegi nee na mu ngi nuyu daal njabootu maam Cheikh al Bekay yépp Baye Bekay mu ngi fi sëriñ Ahmadou mu ngi fi ñu ngi ànd ak sëriñ Mambu sunu imaamu ratib bu Njaasaan di Cheikh bu Mouhamed Kunta ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di nuyu sëriñ Mouhamed Cheikh al Bekay Cheikh Ahmadou Cheikh Bekay Cheikh Jeyli bu ñu limee ba bu ñu doon lim ñi njabootu maam Cheikh al Bekay indi ngir xirte wallahi sëriñ Mouhamed wax na ko léegi sëriñ bi nee na ko amul buntu kër boo xam ne rek maam Cheikh al Bekay jaboote na la te kenn bàyyeewu ko fa wala ñaar jóge fa ngir ñëw fekkee si bés bi kon loolu la ma kii doon wax léegi rek waaye mu ngi sant ñëpp di leen ziyaara bu ko defee ñun ñëpp rek ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan wax na ko njaboot gi ñoom Cheikh Sidi Yahya nee na di sàkku rek ngeen jéggal ko ndaxte toogaay bu yàgg bi moo tax waaye bu doon loolu day yàlla xam na ko day toog wettali leen ndaxte toogaay bi mu jógee ba ñëw xam na li muy yëg waaye mu ngi ñaan ni yéen ngeen ñaanal ko yàlla dolli ko ak wér yàlla sàmm ko yàlla taxawu ko ci barke yonent bi ba yaakaar bii xalifa bi am ci moom di ko yónni saa su ko yónnee rek yàlla na tombeek mu am wér ba mën a jóg
ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam bismillah. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا إن أنتم قليلا مستضعفون وتخافون وتخطفكم الناس وآويكم وأيدكم نصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا وتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا الله مع الصابرين واصبروا الله مع الصابرين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. amiin yaa rabbal aalamiin. turam ndax kër Cheikh Bécaye dafa doon kër goo xam ni dafa bëri ay kuy yooyu nag bu ñu dajee ci biir pantere amaana boo xeful gaañante mën na fa am ndax ku ci nekk say béjjën day xasan te nag kuy béjjën buy xasan kuy béjjënam buy xasan la mu cay yaakaar mooy lu ko wokkal te li koy wokkal muy mbëkkante ga muy mbëkkante noonu pour moom loolu moom mooy dalal xasan yi nga xam ni mi ngi ci béjjënam yooyu kon nag ñi ngi njëkkee ci Cheikh Bécaye te ki nga xam ni moo ko fi teewal di sëriñ Mambu Kunta ni ma ko waxee ci kilifteefuk Cheikh Ibrahim Kunta noonu la ñuy def ba tey teg ci magam ja ki nga xam ni mooy sëriñ Mouhamad Bécaye ndax ñoom ñaar kenn lañu woon su ma ne sëriñ Mouhamad Bécaye nag ki ka fi teewal mooy Cheikh Sidi Yaxya Kunta waaye moom ànd na ak ay rakkam yépp ku mel ni Cheikh Bécaye mi ngi fi ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mi ngi fi ku mel ni soxna Seynabu Kunta di bàjjan ci ñenn mi ngi fi ku mel ni sëriñ Alxaaji Mamadou ñu gën ko xam ci laasit mi ngi fi waaye bu ma jógee ci moom ma jàll ci ki nga xam ni mooy sunu maam Cheikh Al Khalifa Bécaye te ki nga xam ni moo ko fi teewal di sëriñ Mouhamad Khalifa Bécaye waaye yamul ci teewal ko fi yorit kàddu suñu maam Cheikh Al Bécaye mag ñëpp waxtaan yëgati ko teg ko ci loxoom yàgg na ci jamonoy imam Sidi Omar Kunta bi mu dëddoo ba léegi it mag ñi féddaliwaat loolu kon teewal na fi waajuram ci turu Cheikh Al Bécaye ndax moom lañ ko tuddee waaye teewaat fi kaddu njabootug maam Cheikh Al Bécaye moom moo ko yor su ma jógee ci moom damay ñëw ci suñu njabootug maam sëriñ Bou Bécaye te bu ñu ne sëriñ Bou Bécaye moom daa meloon ak sëriñ Abdou Bécaye ndox ak suukar la ñu woon boole naan wala boole tuur rek moo tax keroog bi ñu ko tàggee sëriñ Abdou Bécaye mu ne man de sama mission kon jeex na ci kaw suuf ndax bir na ma ni sama mag ji bëgg naa ko bëgg goo xam ni du nekk ci biir suuf man may nekk ci kaw suuf moo tax seen diggante sorewul diggante bu gàtt la dañoo rob kii avant rongañ yooyu di fer ñu rob sëriñ Bou Bécaye te ki nga xam ni moom mooy xalifaam teewal ko fi di sëriñ Baye Bécaye Kunta ñu duppee ko maamam Cheikh Al Bécaye Kunta mu uuf njabootuk sunu maam Cheikh Bou Bécaye gépp nag sëriñ Papa Abdou moo fi newoon bi mu fi jugee sëriñ Cheikh bu naa ma nekk fi bi mu fi jugee yàlla ci ay loxoom la teg njaboot googu tey macha allah mi ngi fi ànd ak njaboot gi yépp ñi nga xam ne ay doom lañu ak ay rakk ñoom ñëpp ñi ngi fi ànd ak moom gunge ko it waaye bu ñu jugee foofu dañuy jëm ci sëriñ Abdou Bécaye te ki nga xam ni moo ko fi teewal mooy sëriñ Sidi Mouhamad ni ma ko waxee ci sëriñ Baye Bécaye Cheikh Sidi Ali moo fi newoon bi mu fi jógee imam Sidi Omar nekk fi bi mu fi jógee ndax tey jii moo nekkoon ñaanu imam Sidi Omar mu am benn at ci biir suuf teewul li muy am yëpp booleeg voyage bu metti bi nga xam ne moom la jóge Casamance dafa ñëw ànd ak ñun jotaay bi mi ngi nee toog moom mooy xalifa Cheikh Abdou Bécaye waaye ànd ak ay rakkam ànd ak ay doomam yëpp ngir bis bi nga xam ne tuddee nañ ko maamam Cheikh Al Bécaye waaye sëriñ Abdoulahi Bécaye ba tey sëriñ Baba moo ko fi toogal waaye ngant moom moo tee ñëwul ndax jokkoon nag Cheikh Abdou Qadir Jeylaani mii li ñu nekk Njaasaan ba ni ñu yegsee fii mi ngi jokkoo ak moom def na lu ne ngir teew waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam noonee la ñuy jëlee ki nga xam ni mooy soxna Astu Bécaye
soxna Astu Bekaay sëriñ bu xalifa moo ko fi teewal sànq ñoo nekkandoo woon ci biir mu yëkkati fa kàddu yu am solo saafuwante ak ay mbokkam saafuwante ak taalibe yi moom it ngànt moo tax waaye dafa ne dinaa ñëw ba ñu gis ma ñu xam ne li ñu tuddee Cheikh Al Bekaay sama maam ñor na ma loolu moo waral mu bàyyi ko Dakar dajeek ñun ñëw ànd ak ñun ba xewlu ba waxtaan ba ñu jël ko macha allah mu doog a yiweeku dellu ci itte yi waaye sëriñ Mintu Bekaay ba tey ñu gën ko xam ci biti ki nga xam ni mooy Cheikh Bekaay kan moo ko fi teewal ak njaboot ga nga xam ni it ñoo ko jox seen kàddu jox ko seen lépp ngir ne ñoom ngànt moo tax mënuñoo teew waaye ñu jël ko jiital ko mu ñëw ànd ci délégation bi sëriñ Mouhamad Kunta di sunu wayjur di doomi sëriñ Cheikh Bounama Kunta foo gisee sëriñ Mouhamad Khalifa Bekaay di nga ko gis ci wetam moom it mi ngi nii toog ñëw ànd ak ñun ci jotaay bi ñooñu ñooy bàyyi ak sëriñ Baye Bekaay Kunta di rakk Cheikh Sidi Mouhamad mais nga xam ni lim naa ko léegi ñi ci des ñëpp ay doom lañu ba tey seeni rakk ñi ngi fi ki nga xam ni wax naa ko Baye Bekaay léegi waaye sëriñ Babacar Kunta mu Cheikh Sidi Yaxya mu Baye bu moom it ànd na ci délégation bi te way juróom it la teewal ngir ne li ñu ko tuddee Cheikh Al Bekaay moo tax mu yabal ko mu ñëw ànd ak délégation bi waaye Cheikh Sidi Yaxya Kunta mu Pape Samb mu doon wax ànd na ci délégation bi Biram Gueye ànd na ci délégation bi ki nga xam ni mooy Ahmed Mbaye moom it ànd na ci délégation bi ñi ci des boo gisee li tax limuma leen dama lim seeni kilifa ak ki nga xam ni moom mooy Modou Mbaw ñi ci des dama lim seeni kilifa ndax ñi ci des ñëpp ay doom lañu ak i jarbaat moo tax ñi ci des ñëpp ay doom lañu moo tax limuma seen tur waaye defe naa ñoom ñooñu ki ci mag ginnaaw imam Baynar bu du sëriñ Mouhamad mais mu sëriñ Papa Abdourahman Kunta moom it teewal fi way juram ndax way juram dafa waroon ñëw waaye ngant gi mu am mbuur moo tax yegg siwul mu woo sëriñ boo xalifa teew moom mu dem teew foofu kon boo ñëwee teew ci sa ndigalu way jur ak li nga sekk ak waa Bargny it dañ lay seppi ci seen biir nga yóbbaale képp koo xam ni doom nga ak jarbaat te nekk ci jotaay bi kon dañ doon tijjil sëriñ Mouhamad Khalifa Bekaay moom la ñuy jox kàddu gi mu joxe kàddu njabootuk suñu maam Cheikh Al Bekaay incha allah bu paree kilifa yi xam naa dañuy ñaan yoon waaye ñoom it ñaan nañ leen ne xale yi dafa am xasida yoo xam ni 5 minutes la at bu jot dañu koy def bu ñu sañoon ngeen teew 5 minutes ñu jàng ko seen kanam ngeen dog leen ñaanal ñu doog a dellu ci yitte yi. Ousseynou Touré it ñi ngi ma koy dee ci njabootuk Cheikh Al Bekaay la bokk moom it ci délégation bi la macha allah sëñ Amen Mbaye bismillah. ñii ñooy donnay bu naa ma neel waaw waaw moo donnu kuntiw laajal fii ba Suudaan ahli abi noomatu ay sharif lañu min jihaati ummi waa bi Cheikh bu Kunta bàyyi na fii doom ku ci mat gab taaw way kuy seen maam Seyduna Muhammadu Rasulullahi ku sopp arab ba ca Madina nel nii say baaraam ana soppay Muhammadu Rasulullahi ana soppay arab ba ca Madina kooku mooy seen maam Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad Seyduna Muhammad ana yaay Muhammad ya ana baayu Muhammad ye waay ku sopp arab ba ca Madina nel nii say baaraam kooku mooy seen maam am di ma ca pom Sidi ma sa Jalle Abdourahman ma sa Jumle yaay mbarka teel a réer ku soppalu ku di mel ni say baaraam waa jamaatul islamiya yéen tuddee waa kër Cheikh Al Bekaay taaw ku sopp Cheikh Al Bekaay taaw nel ni say baaraam Cheikh Al Bekaay am lu Cheikh bu Muhammad am lu Cheikh bu Naama am lu Ali am lu Yaxya am lu Usmaan am lu Yaxsu bi Kawmaan am lu Shaakir am lu Xabdu Mustajab ku nekk ak nga dendal jox ko loxo ni ko baal ma ana waa jamaa be yéen de la bëgg a wayal li ma leen wax leen rek la jamaa wu ndaayaan
ana jamaawu Bargny ñoo bokk ndey ak baay lii leer na ma nañu jàppante fonkante Cheikh Bou Kounta moo ko wax ku ko xam de nanga ma laaj Cheikh Bou Kounta wàcc nga nañu bokk ndey ak baay Cheikh Bou Kountaay ki ko wax di xañaand moo ñu wér Cheikh Bou Kounta wàcc nga bile bis yow ku ko sos bay Bou Kountaay ki ko sos ba noppi joxañ leen leeri Cheikh bu wàcc nga bile mbooloo moo fi ñëw njabootu maam Cheikh al Bekaay ñu tuddee ko Cheikh al Bekaay tawu Cheikh bu wàcc nga bile taw moo jara way bile taw moo jara kañ sët sëtaat yaa ngi nii tawu Cheikh bu wàcc nga ak Cheikh Bou Mouhamed Kounta mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am kontante ak mbégte di yëkkati kàddu nuyoo di balu ak gu ànd ak ñaan ak sàkku ñaan ndax tant bi ku gis ni mu demee xam ni ki ngeen jox bis bi moo demee noonu ndax ki ngeen jox bis bi kooku mooy Njaasaan kooku mooy ki nga xamante ne bii ginnaaw baayam bu baax ba Cheikh Bou Mouhamed Kounta moo uuf jirim yi uuf baayo yi uuf ay rakkam waaye uuf taalibe yi kon kooku bu ngeen ko tànnee ci biir Njaasaan jukki ko muy taawu Cheikh Bou Mouhamed Kounta ngeen organiser lu mel nii fii ci Njaga Samb waa jamaa bi teew ak seen toogaay yu rafet yi ahlu xaadir yëpp képp ku yaakaar Cheikh Bou Kounta ñëw teew fii ci seen tànt bi ngeen fab lu mel nii tuddee ko maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta mbégte am na tuddee ko maam Cheikhul Bekaay mbégte am na Cheikhul Bekaay nag boo ko tuddee bis tuddee nga ko maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta ndaxte nag mooy maam Cheikh Bou Cheikhul Bekaay mooy Cheikh Bou Kounta te bu bëggee Cheikh Bou Kounta bég te Cheikh Bou Kounta bu bëggee Cheikhul Bounama bég te Cheikhul Bounama bu bëggee Cheikh Sidi Bekaay bég te Cheikhul Sidi Bekaay bu bëggee Cheikh Abdourahmane bég Cheikh Abdourahmane bu bëggee Cheikh Sidi Ahmed Sahi Bounama borom baaba bég te kooku bu bëggee Cheikh Sidi Asboubacar bég Cheikh Sidi Mamadou Bekaay bu walaata daal di bég te bu boobaa Cheikh Sidi Amar Cheikh bég Cheikh Sidi Mamadou Kounta yu bég Cheikh Sidi Yahya bég okk ba seen maam bég ñii bi ñuy ñëw fii ci Sénégal 1800 dama koy dàq ñoom du foofu la 780 la maam Cheikh Bounama fekk feeñ jamono ci Algérie 780 loolu yàgg na loolu du tey 620 la seen maam dugal diine l'islam fii ci Afrique muy Uqba ban Naafiq waaye bi ñu ñëwee Sénégal danoo jox loxo kilifay diine yi ñu fi fekk yépp Seydi Haas Malick moo jëkk yebal taawam ni ko demal jëlal ma ci leeru Seydina Muhammad mu ñëw Njaasaan ñu yëkkati soxna Marème dénk ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul ni taawam demal jëlal ma ci leeru Seydina Muhammad mu ñëw Njaasaan ñu yëkkati soxna Astu Kunta dénk ko kon ñooñu xam nañu lan mooy ahlu kuntu yu ak lan moo leen boole ak ahli bayti rasulillah ñii ñooy njabootu Seydina Muhammad kon bu fekkente ni bi tëral ngeen bis bu mel nii ñu ñëw fekk si leen fii ci penc mi ànd ak yar ànd ak teggin ànd ak sutura fii dégg naa léegi ñu déclaré ni nanu def ñaan gi nangu na ñii yonent bi mooy seen maam waaye Uqba mooy seen maam te Seydina Muhammad moo ubbi woon gémmiñ ga tif na ca ni ko al mustajaabu daxwa ila yawmal xiyaama borom ñaan gu nangu ngay doon ba àddinay tukki saaba yi ni ko déet Uqba mënul day dund ndax Seydina Muhammad ba àddinay tukki mu ni déedéet njërite la moo tax may wax mooy ñii bu nu ñaanee yàlla nangu ko Njaasaan man nga leen a xañ lu ne ba mu des ñaan mu nangu
boo toogee fële ca buntu xabru ba bu 2 heures de matin jotee ay kilifa yu bari ñoo la fay fekk gaari seen oto te bokkuñu ci tarixal xaadiriya di ñëw di ñaan si aajo ju faju jëmbo ji toog 14 18 muy maam Cheikh Sidi Makhtar Cheikh Bou Sidi Makhtar mii Cheikhul Bekkaay ko woo génn àddina Cheikh Bou Kounta génn àddina 14 18 déclenché ñu ni doomi soxna yi nañ leen jël bu ñu leen jëlee bu nu ñaanee guerre bi fay ñu wër këri diine yépp jël leen keroog ba nu ñëwee Njaasaan danoo fekk maam Cheikh Bou Mouhamed Kounta nelaw maam Cheikhul Bekkaay mii ngeen tuddee bis bi nekk fa keroog fukki góor yi yàlla la àndal ak benn ak moom muy fukk ak benn Cheikhul Bekkaay dëj ko dëj góor yi yàlla yépp ni leen ni Cheikh Sidi Makhtar sama rakk nga ñoo bokk ndey ak baay danga may sama baay du génn àddina barki démb ma jox la doomi jàmbur yi nga sànk leen ñëw ma di leen lay danga may garantil ni di nga ma leen delloosi Cheikhul Bekkaay Cheikh Sidi Makhtar aj bët ya xool ci kaw wàccewaat ko noppi Cheikhul Bekkaay baamu baat ba mu aj bët ya wàccewaat ko noppi ñetteelu yoon mu ni ko nungul naa la ko mu ni koy li tax ñetti yoon yëpp ñaari yoon yëpp wuy woo ma mu ni ko sunu boroom laa doon jaayanteel di xool àlluway maxfuus gisuma mu nunguloon ma ñaan gi Cheikh Bou Kounta nungul na ma ñaan gi fukki góor yi yàlla ñëpp dinañ dikk maam Sidi Diop moo jikka walanteeru maam Massar Mbow topp ca maam Mor Mati Dieng topp ca maam Mor Kati Cuun topp ca maam Jàmme Ndour topp ca maam Balla Jara topp ca maam Sanoor Njaay topp ca maam Sidi Bala topp ca maam Balla Sall topp ca maam Balla Jara topp ca ñoom ñëpp dellu si nanu Njaasaan Cheikhul Bekkaay Cheikh Sidi Makhtar yëkkati ki nga xamante ni bii mooy fukki góor yooyu ak ñaar ak benn teg leen ci loxo Cheikhul Bekkaay nii ko nii nga ma leen joxe woon bant jamu leen kenn xuriku ci kenn gaañuwu ci kooku mooy waa ahlu kunti Sénégal bis bu ñu leen jiital rek àddina jëm kanam yàlla moo leen jiital yàlla moo wax loolu ni nañ leen jiital bu nu bëggee mbir mi dox nañ leen jiital comme nag mbir mi dafa xat te danoo boole kàddu yépp jox ko jëmm ji nga xam ni mooy sëñ Mouhamed Khalifa Bekkaay te ki ko joxoon mooy imam Cheikh Sidi Omar mag ñëpp ko dénk muy jëmm joo xam ne nag mi ngi liggéeyal maamam man damay ànd ak moom ci béréb yu bari te àll bee muy dem alal yóbbu ko fa ànd nañu Sodiane ànd nañu Babacar ànd nañu Samba Dia ànd nañu Samba Diallo ànd nañu Sura Bëggu dëkk yi nu ànd bari na muy liggéeyal maamam muy jëmm joo xam ne bu waxee nga naw ko bu jëfee nga naw ko loolu la mag ñi xool ba yëkkati kàddu ni ko jox nañ la ko loo wax ñoo ko wax loo waxul waxuñu ko sëñ Mouhamed kàddu gaaw Kounta Sidi Mamadou Bekkaay bismillah di leen ziyaara ci turu waa kër maam Cheikh al Bekkaay Kounta di taawu Cheikh Abou Mouhamadul Kounti buñ ne alhamdulillahi rabbil alamin mooy tey ji ñi fi teew ñooy Cheikh al Bekkaay ndax Cheikh al Bekkaay deseetul doom ju góor wala doom ju jigéen ñii toog tey jii ñooy Cheikh al Bekkaay kon li tax ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin su ngeen ñu tuddee bis ñu ànd ak ñoom ñëpp ñu ñëw toog nii macha allah loolu ndam la ñuy ñaan yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër yàggal leen fi ñu yàgg leen a xoole maam Cheikh al Bekkaay ñuy nuyu xalifatul am di tarixatil xaadiriya di ñaan yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ba naal yi mag ñi naaloon yàlla kàttanal ko mu yeggale ko di nuyu sunu waajur wi fi jóge léegi di sëriñ Mouhamed ibnu Baay bu Mouhamed di ko ñaanal yàlla gudd fan moom it gu ànd ak wér gi yaram mébét yeeg naal yi yëpp yàlla yeggale ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye di nuyu it suñu waajur Cheikh Sid Mouhamed di ñaan yàlla wéral ay cëram moom it guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye di nuyu waa Njaga Sàmb yëpp di nuyu imaam yi di nuyu borom xam-xam yi di nuyu sëñ Aliou Pouy mi nga xamante ni bi mooy borom dëkk bi di nuyu notable yi ñu fi fekk yëpp ku ñu tudd ak ko tudd ñu ngi nuyu ñëpp
di nuyu nag ñi nga xamante ni ñoo ñu jox bis bi di waa jamia bi di leen ziar ci bis bi di leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla kàttanal leen gën leen a dooleel ba liggéey bu mag bi nga xam ni yéen a ngi koy liggéey ci waaru Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti yi yàlla kàttanal leen ngeen yeggale ko ci barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam yéen ak ñi ngeen koy àndeel ñëpp di tàgg yonte bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh bu Diop Pape Samb Baye bu ak ñi ngeen di Ousseynou ak ñi ngeen koy àndal ñëpp yal na leen yàlla gën a kàttanal ba mission yi gën a tasaaroo ci barke yonte bi sallallahu alayhi wasallam ñuy am mbégte lool ci bis bi nga xam ni ubbee ngeen ko ci sunu maam ju tedd ja di maam Cheikh Al Becaye ndax yaakaar naa ni bis bi yéen a ngi koy soog a cërale njabootu Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti ngeen jaar nag ci buntu bi wàccu leen ko ndax képp koo xamante ni bi yaa ngi tàbbi ci Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti boo jaarul ci Cheikh Al Becaye wàcc nga buntu ba ndax Cheikh Al Becaye mooy buntu Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti ndax maam Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti 1873 la génn dëkk boobu ñu xamante ni mooy ndànk ay atam toll ci 33 ans mu wàcc si dëkk boobu nga xamante ni bii mooy Bagne Fall keroog bi mu amee Bagne Fall at ci la maam Cheikh Al Becaye feeñ jamono di 1874 la maam Cheikh Al Becaye feeñ foofu ci suuf Bagne Fall mu duppee ko maam Cheikh Al Becaye Cheikh Abdoul Kounti ak fi mu jaar yëpp ba keroog bi mu wàcc si Ndiassane ci 1883 boobu maam Cheikh Al Becaye ngi toll ci juróom-ñeenti at mu ànd ak moom wàcc si bi muy sanc ndànk bi muy sanc Ndiassane mu jël maam Cheikh Al Becaye yóbbu ko gànnaar mu wattu ci xam-xam jaar fi mu jaar fépp ba peeg bépp fànnu xam-xam boo xamante ni yàlla may na ko nit ci zahir ak baatin maam Cheikh Al Becaye peegoon na ko 1909 la Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti responsabilité maam Cheikh Al Becaye jox ko dëkk bi ak taalibe yi Cheikh Mouhamadoul Kounti jëlatul jébbal képp koo xamante ni bi ñëw nga yaa ngi jébbalu dalay yebal ci maam Cheikh Al Becaye boobu 1909 Cheikh Al Becaye toll ci 35 ans Cheikh Abdoul Kounti gunge ko juróomi at woo ko tagge ko boppam ni ko dinaa génn àdduna altine lay doon ginnaaw takkusaan jëm timis waaye bala nga maa denc na gee weesu te na nga ànd ak mbooloo mu néew nga denc ma soog a jibal xibaar bi suuf si laa daan wër ay at dugg ko xalwa fu ne ñaan yàlla ngir tàbbi si suuf si nga xam ne mooy suufu Ndiassane keroog bi ma fi ñëwee la ma yàlla xamal ni tàbbi si nga ci suuf soo xam ni ku fa fanaan say bàkkaar dem na suuf suy jéggale la suuf suy xëcc ngëneel la suuf suy tàggale nit ak ñàkk la suuf soo xamante ni bii dafa barkeel mu ne ko kon suuf si moo ma jaraloon ma dugg xaloo fu ne di ko ñaan yàlla ba wàcc ci suuf si kon sama waajur fa mu tëdd la muy tedd suuf si laa bëgg ñu denc ma fi kon képp koo xamante ni bi ziar na maam Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti war nga ni jërëjëfe Cheikh Al Becaye 13 juillet 1914 ci ginnaaw takkusaan ci la Cheikh Al Becaye dikk ci ni ko waajuram waxe woon fekk Cheikh Abdoul Kounti dem na mu woo mag ñu maandu xamal leen ni néegu ñax bi mu doon yendu fa lañ koy def na ngeen dem ngeen waajaral ma armeel ñu dem waajalal ko armeel bi mu jullee gee ba pare mu ànd ak mag ñu maandu ñi mu àndal ci la denc Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti kon 13 juillet 1914 ci bisu altine ci la dégg nag Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti moom Cheikh Al Becaye yàlla atte na it maam Cheikh Mouhamadoul Kounti defaroon na ay góor yàlla ba nga xamante ni bi ñenn ñi dañ daan sànni seen kaala mu doon parisol bu ñuy dem tool ñenn ñi buñ daan jàpp ay jinne leen di sottil ñuy jàpp kenn ku ci ne defal na la ci fànnu xam-xam boo xam ni kenn ku ne nag yaakaar nga ni yaa war a doon Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti mais Cheikh Al Becaye ci fulla ji ak dal ji ak jàmbaar gi ak tekk gi bi yëngu-yëngu amee kenn ku ne yëngu mu ni dajale leen ma mag ñi ñu dajaleel ko mag ñi bu génn daal di ziyaaranteeg ñoom ba pare yeesalaat njaalam digganteem ak ñoom ci Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti nag ci la leen xamal ni ku ñu jur bafee fi ne ak ku ñu gërëm bafi ki ñu gërëm bafi day topp ki ñu jur bafi wala mu dem ba ko maa donnu Cheikh Abou Mouhamadoul Kounti képp ku yaakaar ni nag sa tarbiya ci moom mat na mën ngaa dem képp koo xam ne yaakaar nga ni sa tarbiya des na toogal ma feccile la man maam Cheikh Al Becaye ndax yor naa ko seen maam jënd na 4 téeméeri téere ci jamono jooju ngir fonk gu mu fonk xam-xam
ni sama baay Cheikh Aboumadul Kunti bi muy dem dani ma Cheikh al Bekaay ma ni ko Kunta mu ni ma santal leen ma nit ñi ñu jaamu ji yàlla sant leen nit ñi ñu fexe wattu alxuraan na ngeen sant nit ñi ñu fexe fonk seeni waajur Cheikh al Bekaay na ngeen sant nit ñi ñu nangoo liggéey mu ni ko ndax jaamu yàlla dafay tax nit texe boo makkalee alxuraan dalay ram mu ni ko boo amee ñaanu waajur sa àdduna dina jagte sa yowmal xiyaam dina yéwén mu ni ko boo dee tuur sa ñaq di yaakaar di nga téye sa ngor as gor bu bëggee tedd te nangu la yaakaar day jalgati wala muy toppee noonu la seen maam ju tedd ja yore dëkk bi ci diiru fukki at ak juróom Mbaye wax na ko léegi ñetti dénkaane yoo xam ni moom la njëkk réussir ba mag ñi ko bañaloon dañoo dikk wala ñu yónnee ndaw nanguwaat ni gis Cheikh bu Mouhamed Kunta dafa neex waaye alali yàlla la du yàqu Cheikh al Bekaay mate na ko sëg ndax nee na ko Cheikh al Bekaay mu ni ko Kunta mu ni ko xiifa gi ñëw feebare gi ñëw geere gi ñëw ñetti yëpp du ma fi fekk benn bu ci ne na nga ci jël sa matuwaay loolu waraloon Cheikh al Bekaay jël Njaasaan def ko muy benn jël ñuy taal mbane yi nit ñiy tibb si añ ak reer loo soxla da ngay tibb yóbbu bi ci des muy feebaru peste bi 1920 la Cheikh al Bekaay ni képp koo xam ne yaa ngi ci keppaar gi yàlla dina la musal bi ci des muy guerre bi mu préparé rakkam yabal ko ni leen Cheikh Sidil Maxtaar bu ko kenn jiitu ci kanamam ndax dara luy lore du ko féet du ko romb jëm ginnaaw man Cheikh al Bekaay fii ma toog garanti naa ko tàggu leen seen njaboot ngeen dem ni ngeen di demee ngeen di ñëwee kooku mooy maam Cheikh al Bekaay kon bu ngeen jëlee bis bu toll nii cërale ko maam Cheikh al Bekaay njabootu maam Cheikh al Bekaay gépp génn ñëw toog ak yéen jàkkaarloo ak yéen na ngeen xam ni aajo ju fajule ci yéen maam Cheikh al Bekaay li yàlla defoon ci moom moo tax ba àddunay tukki turam mënul fay mais dundam sakkanul macha allah ndax mujjiwu la dund muy 55 ans 1874 la gane jamono bi muy am 40 ans di 1914 ci la jël xilaafa Cheikh Abou Mamadou Kunti toog ci 15 ans wujji suñu borom muy fukki at ak juróom la def ci xilaafa gi dundam di 55 ans moom maam Cheikh al Bekaay mais li yàlla defoon ci moom ci baatin ak ci xam-xam doon na wax ni li ko kii mooy njaboot tout tànk yi ñu doon ki ci xaw a dëgër ci côté bu mu ko solee li mu koy sol mënatul a toog Njaasaan mënatul a tijjiku muy Bunaama Sédhiou mooy sëtu Cheikh Mamadou Kunti bi nga xam ne waxloo na maam Kajaari Daabo ci bàmmeel kooku mooy maam Cheikh al Bekaay kon bu ngeen jëlee bis fu toll nii tudde ko ku toll noonu ñu wan leen ni jaar ngeen ci bunt bi ñu ngi leen di sargal ci bis bi di leen ndokkeel di ñaan yàlla maam Cheikh al Bekaay bi mi ngeen ko ubbee yàlla ngeen dem ba yëg ko ndax maam Cheikh al Bekaay boo dee seet 2029 ci lay am téeméeri at ci biir suuf moom maam Cheikh al Bekaay mu wuutu Cheikh Mamadou Kunti yor lépp dara rëccul diiru fukki at ak juróom mu fexe ba ñëpp wattu alxuraan fexe ba lépp yokk ci tarbiya ak xam-xam moo waral bi mu réussir loolu mag ñi nga xamante ne woon fipp nañu dem dañoo yónneewaat ay délégation ñi dañoo wutaat ay addiye ñëw sukk ci kanamam nangul ko ni yaay Cheikh bu Mouhamadul Kunti kon ahlul Kunti yi baatin yàgg na fi moo tax kunta bu ndaw ak kunta bu mag amul Cheikh Abou Mamadou Kunti li mu def lépp ci ay kiraama ci at yu ndaw la ko def ndax nee naa la 1873 la génne ndànk ñëw Bagne Fall 43 ans ci la sanc Njaasaan te diirub 45 ans yi nga xamante diirub 1883 yi mu toog Njaasaan booba yàlla atte na Cheikh Mamadou Kunti bi ko yàllay defal lim koy defal boobay magam yépp ñu ngi dund maam Cheikh al Bekaay boobu mu ngi dund doon xalifa maam Cheikh al Bunaama toog na 45 ans toog na 45 ans 1883 bi Cheikh Mamadou Kunti sancee Njaasaan 1885 ci la maam Cheikh al Bekaay miy taawu Cheikh al Bunaama génn àdduna ñu teg ci juróom benni fan maam Abidine génn àdduna mu toog ak magam ji Cheikh al Khalifa 19 ans 1904 Cheikh al Khalifa génn àdduna
Cheikh Abdoul Kounti 1914 mu génn àdduna kan moo desoon ci doomi Cheikh Albunaama yi Cheikh Sidil Makhtar 1919 la génn àdduna kooku mooy Cheikh Abdoul Kounti kooku moo jur maam Cheikh al Bekkaay comme nag waxtu yi dafa gàtt kàddu yu ndokkeelante la ak kàddu yu ñaan kër Cheikh al Bekkaay bu wax na ko sànq du kër gu ndaw ndax Cheikh al Bekkaay am na ku ne mënta yomb de ndax Cheikh al Bekkaay am na ku ne waaw xam-xamu zaahir xam-xamu baatin mu ngi kër Cheikh al Bekkaay moo tax mënul yomb moo tax yàlla na yàlla gën a tàppe xol yi gën a defar xel yi ba mébét yi mu fi bàyyi yëpp yàlla njaboot gi yeggale ko ci barke yonent bi salaay salaam ndax yàlla na yàlla laf cat bu wax na ko sànq ubbee ko ci sunu doom muy imaam sëtëriñu Cheikh ba Mouhamadul Kounti bi njëkk a doon imaamu ratib mu ngi nii toog yàlla na ko yàlla lafal cat guddal fanam Cheikh Mouhamadul Kounti ku mu bàyyi nga jiite fee rek qualité yi mu soxla mu ngi ci yow kon yàlla na yàlla guddal sa fan wéral sa car dañ lay sagoo di la wane waaw di ñaan yàlla mébét ak yéene yëpp yàlla yeggale ko ndax ci ëttu maam Cheikh al Bekkaay di ñaanalit suñu mag jiñ doon ñaanal tey di imaam Cheikh Sidil Omar yàlla na ko yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njeggal parce que ci loola lañ yendu wax naa ko it ci bëccëg ca kër ga ma leen imaam Sidi Omar liggéeyoon na jëmmam ba nga xam ni ñëpp nangul nañ ñu ko ni ku dëddu woon àdduna ñëpp nanguloon nañ ni ko ku dëddu àdduna la kon yàlla yeesal ci moom yërmande gu ànd ak njéggal maam Cheikh al Bekkaay njabootam ñëw nañu ak délégation bu am solo sëñ Mohamed Sànq teew na fi waaye teew na fi ci turu Xayru Naas ndax mooy coordonnateur kër sëñ Abdourahmane Kounta ñu yabal ko ngir Cheikh Abdourahmane Kounta li nga xamante ni meloon na ko ak maam Cheikh al Bekkaay kon nag ñu ngi leen di xamal ni waa kër Cheikh al Bekkaay dajaloo nañu indi fi délégation bu am solo waaye dajaloo nañu jox ma enveloppe bu am solo ni naa ko nañ ko barkeeloo ci bis bi nga xam ne tudde nañ ko seen maam ñuy ñaan ñaar ci yéen su mënee ñëw ñu jébbal leen enveloppe bi ci ndigalul kilifa yi ñoom ñu def ñaan nag ñu jéggal leen ñu jël yoon ndax guddi na ñu ngi sant ñëpp di santit suñu njaboot gi nga xam ne ñoo doon coordonné lii parce que bi ñu ñëwee ci ñun ci ndigalal kilifa yi ci seen ndigal lañ ko teg ñu ànde ko seen waajur Abdou Khadir Jeylaani mu yëkkati téléphone ànd ak ñoom coordonné ba lii lépp mën a taxaw kon moo tax bi may commencé ma ni alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf wasalaam fataxta bihi kunuz ad-daqaa'iq wa adharta bihi fi aalami mulkika al-mudharaat wa admarta bihi fi aalami malakuutika al-mudmaraat وأجريت بحال سره على الملك والملكوت وأزهيت بفيض أنواره رياض الجبروت الذي استأثرت به في خزائن غيبك المصونة أو علمته أحدا من أوليائك وسترت فيه ذخائرك المخزونة الذي فتحت به رتق المخلوقات وفتحت به خزائن أرزاق المرزوقات وأسألك بجمالك الذي سترته إلا عن أوليائك وبكمالك الذي أخفيته إلا عن أصفيائك وباسمك الذي انفردت به في مواكب كبريائك وجبريائك وباسمك الذي ارتديت به رداء عظمتك أن تصلي أنت وملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك على نبيك الذي أرسلت وحبيبك الذي بجلت وكرمت مولانا محمد صلى الله عليه وسلم المحمود أجل شاهد ومشهور وعلى آله الكرام وصحابته الأعلام وسلم تسليما كثيرا يجري مع الآباد على الدوام اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام وكنفنا بكنفك الذي لا يرام وجعلنا في جوارك الذي لا يضام اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين